professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci sama xalaat TV. di leen fàttali ni numéro professeur bi ñu joxe nag képp ku koy soxla contacter nga koy bàyyil audio bañ koo def appel direct. waaw loolu c'est très important dinañ ko fas yéene di fàttali ci vidéo yi toujours. pour nit ñi ci bàyyi xel baax a baax. professeur tey dañoo bëgg a ñëw ci jën. jën comme gars yi nag bateau tubaab yi fi doon napp yëpp léegi. seen contrat yi renouvelé wuñ ko Union européenne. kon géej gi war naa bëri jën. kon fu ne Sénégal yi war nañoo mën a lekk jën baax a baax a baax. te jën nag daa war a yomb ba léegi prix bi wàccagul. wàccagul waaw bateau yëpp seen licence yi gars yi dagg nañ te prix bi wàccagul. war nañoo wàccee prix bi. ok waaw ba léegi jën a ngi seer. léegi professeur nag jën lañ bëggoon ñëw tey waxtaane ko. maanaam lan la ñu mën a apporter lekk jën consommer jën bu baax a baax. lu ñu mën a indil suñu wér-gu-yaram. ak jën yi yan façon jën la ñu war a gën di consommer ak yan la ñu war a gën di moytu. waaw Pape jën moom dafa bëri njëriñ. toujours parce que dafa bëri ay vitamines. yoo xam ne doomu aadama daf koy soxla. surtout nit ki war na ko mën di lekk lu bëree bëri. njëriñ yi nag bokk na ci day renforcer lu mel ni yax yi doomu aadama. wala muy renforcer bëñ yi. waaw. wala muy renforcer xol bi cœur bi ak yu demee noonu. muy diminuer lu mel ni ay AVC ak les maladies cardiovasculaires. daf ci baax maanaam da ci jàpp baax. day protéger tamit bët yi ay bët. waaw yu lëndëm lay demee noonu di lekk jën da ciy baax. bu fekkente ni ñi nga xamante ni les personnes âgées. ak ñi nga xamante ni dañuy def sport. ak xale yu ndaw yi. ñoom dañoo war di lekk jën bu baax parce que gis nga da leen di may doole da leen di mayat énergie. boo xoolee xale yu ndaw yi sax am na jën yi ñu leen ko daan defaree di ko kii. def genre purée yu demee noonu. donc vitamine boobu ñu ci nekk mooy tax. ba boo demee ci bàyyi may sax ci volaille yi. ci ginaar yeeg yooyu sax. da ngay gis ni ñoom seen lekk sax dafa am farine de poisson. waaw farine de poisson boobu ci jën la jógee mooy jën rek. li tax ma indi loolu mooy dama bëgg a wax nag ñu ferñeent yi nga xamante ni. ñoo nekk ci jën. donc dafa bari. parce que am na ay vitamines ak yu demee noonu. donc day protéger nit ki ci yenn jàngoro yu baree bare. donc day renforcer aussi le système immunitaire ci doomu aadama. ñi nga xamante ni tamit dañuy am ay kii ci wàllu wér gi yaramu der. maanaam feebar yer les maladies de la peau. ak ci wàllu même ba ci wàllu karaw. ñi nga xam ne dañoo bëgg seen karaw yi di màgg ak yu demee noonu. mën nañuy utiliser li ñuy wax jën. les femmes enceintes yi nga xamante ni dañuy nekk en état de grossesse. ñoom it mën nañuy utiliser. jën bi parce que da leen di jox yenn vitamines yi. jën bi tamit day baax ci la circulation sanguine maanaam ni deret ji circuler ci doomu aadama. daf ci baax. donc da ngay gis ni kon jën Pape. bëri na ay ferñeent bëri na lu muy jëriñ ci doomu aadama. léegi nag en général jën yi moom bi ci bëri yëpp baax nañ. li ci bëri rek mooy ñun sunu genre yi nga xamante ni Sénégal wala Afrique dañuy am ndoxu siti ñooñu rek la ñuy moytuloo yenn jën yi. pour wala ñi nga xam ne dañoo amee allergie. am ñoo xam ne bu ñu lekkee jën da leen di allergie. donc ñooñu mën nañ leen ko moytuloo. am na ñoo xam ne bu ñu lekkee thon sax da ngay gis dañuy allergie. waaw donc loolu. nit ki yaramam moo ko bañ loolu la ñuy wax allergie. am si ñoo xam ne nag dañu am ndoxu siti bu ñu amee ndoxu siti dañu lay wax ni jën yi nga xamante ni yëpp jën yu ñuul la. moom da nga koy jéem a bàyyi wala nga wàññi ko bu baax. te jéem a xool ci jën yu weex yeeg yu demee noonu. nga xam ne seen yàpp yi dafa weex quoi. donc baax na donc bu ko jën tamit dañ koy utiliser mooy moom xam nañ ko toogu lekk lañ ci am ñun wala nga lakk wala fiiriir wala yu demee noonu. donc gis nga am na si ñoo xam ne jën dëgg ñoom liñ ci bëgg fiiriir lañ ci bëgg ba mu wow defar ko am na ñoo xam ne lakk lañ ci bëgg donc gis nga donc mais dafa am ay vitamines c'est-à-dire que nit ki booy dund bëgg sa yaram naay sa yaram yooyu yii ñuy waxtaane yii ngay lekk yii moo la koy may di lekk ay jën di lekk ay fruits di lekk ay légumes lu ko defee yaram bi day naay day mujj li nga soxla woon yëpp daf fay am te ñu wuute te baax waaw te ñu moytu boisson gazeuse yeeg ceeb yu bari yeeg yooyu moom sa ay feebar dong la ñuy indil ay constipation. léegi nag xam naa ci li nga wax ni sa la question bi ci li nga doon expliquer léegi laa ko jëlee. sinon dañ doon arrêté fii vidéo bi. diggante jën bi nga xamante ni par exemple tey dañ koo ñulugaale ci ceebu jën. ak jën bi nga xamante ni dañ kaa fiiriir. ak jën bi nga xam ne dañ kaa lakk. ban nga ci conseil nit ñi ñu gën koo favoriser. waaw foofu ça dépend rek yëpp baax na Pape. yëpp baax na jën moom boo koy lekk. yëpp baax na c'est-à-dire seulement. ñun toggu Sénégal moo am problème. mais du ci toggin wi. su fekkee dañ ko fiiriir. wala ñu lakk ko.
lakk bi nag boo xool mooy gën parfois ci wàllu vitamine. bu lakk bi mooy gën. boo ko doon tax par ordre daal. waaw kon yëpp a baax. waaw mais par ordre boo yor ordre moom lakk bi ngay lakk bi mooy nekk ci kaw. mooy nekk ci kaw. d'accord soo lekkee soo kiiyee lakk bi ba pare. nga doog a jël togg bi. togg bi topp ci. togg bi fiiriir bi doog ci togg. nekk ci suuf waaw parce que fiiriir bi la lay indi problème mooy. ni nga ko fiiriiree mooy kii. mooy wow bu mu ëpp. su fekkoon fiiriir bi day yem sax à la rigueur. comme naan mais ni ñu koy firiree maanaam foofu vitamine yu bëri day xaw a dem boo gisee ba mu wow koŋŋ daal koŋŋ waa kay day yem rek waa kay boo xoolee firir bi am na ñaari façon firir sax booy xool xaw ma nag am na ñoo xam ne ñu ko firir ba mu ñëw koŋŋ boobu ko lekk boobu xëy na dina neex mais vitamine bi dee na mais am na firir buy yem boo xam ne day nooy noonu boobu mu ëppam vitamine boobu boo xoolee moo ko lakk bi sax ñooy xaw a ñoo niroo tuuti ñuul yi rek a ci dulam c'est vrai xam naa li nga wax mais yëpp daal baax na faaw ku ci nekk boo ci mënti am rek voilà baax na moom baax na kon ñu def priorité jënu lakk waaw am na ñu ko bëgg de moom cabaxaale nga ko ci biir wax kon professeur ñu ngi lay remercier ñu ngi lay fay sëñ Pape waaw ci partage am na solo merci jërëjëf parce que tamit nit ñi dañoo war a xam li ñuy lekk bu baax a baax parce que lekk dafa am solo ci doomu aadama ndaxte mos naa dégg ci benn waxtaanu Ma Abdou yal na ko yàlla doole leer amiin mu doon de nit koo gis muy dem mun nga ko jàppe ay légumes yuy dox di dem te loolu xam nga wax la nit koo gis muy dox di dem mun nga jàpp carotte buy dox la wala suppame buy dox wala ñàmbi buy dox parce que nit ki ba mu nekkee liir ba nàmp ba fer yeneen yi mu fi lekk yëpp ba toll ni mu toll yooyu la waaw comprendre nga fruits légumes ceeb ak ceeb la macha allah kon loolu wax bu am solo la ñu gën ko bàyyi xel am naa tam di bàyyi xel ci légumes yi nga xam ne dañ leen a engrais waaw surtout c'est très important ak léegi yi nga xam dañ ciy def pesticide ñu koy gën a bàyyi xel parce que yooyu ay poson la yoo xam ne ay poson lay nekk rek te indi nañ ay jafe-jafe kon professeur ñu ngi lay remercier bu baax a baax ñu ngi lay fay sëñ Pape di la ñaanal wér amiin ak wérale ak poos yu fees amiin ndax nga gën a mën a am jot di partager amiin bu baax a baax amiin waaw jërëjëf jërëjëf merci